au métier de l'économie suñu école bi nga xamantene ni fofu lañuy tagaté ndaw ñi ba nopi dal di leen di duggal ci ay bërepp ñu dal di tagatu Cheikh Ahmadou Bamba Mboup mom moko dal di initier mbokk yi xalé yi nga xamantene ni sérigraphie lañu bëgg mën nañ leen defal formation durée 15 jours informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'1 mois formation certifiée agriculture élevage informatique entrepreneuriat restauration sérigraphie mécanique auto gestion de caisse infographie maraîchage amna ci yo xamanteni ni durée bi 3 mois la yi 1 mois yi 15 jours amna sax 5 jours te li ci gëna neex moy am nga attestation bo xamanteni ni dinañ la ko délivrer bis bo paré sa formation ba paré nak ñu dal di lay tek ci benn bërëb bo mëna liggéey mbokk yi attention nombre de places limitées ouverture des inscriptions c'est à partir du 13 février mu melni tambali na ñi ngi Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 téléphone 33 857 50 19 77 460 37 37 institut bi moy dimbali ndaw yi ngir ñu am xey. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. mais Mbaye Khalifa Sall yaa ko wax léegi ñu duggee fa danoo jékki-jékki gis ko moom Macky Sall di mbëkkante mooy seen nuyoo ko ko keneen Mbaye nuyoo du diine de dara mooy nuyoo di mbëkkante ay bopp waa nii xam naa da koy duy naa est-ce que bëgguñu déewante da koy déew ni la nga def non xam daañ mooy lay nax rek bàyyi ci biir waay yow li ñu wax non booy bàyyi leen ci biir wax Macky Sall naan non xaaf booy xam lañu yooyu lañuy wax bi yooyu wax da ngaa mënut a joxe la da taxaw xam nga bu yàgg ba boo gisee kàmbar ñu def nii dañ naan kàmbar du bideel beer fii naan nii bu imaam bi defee nga guux kootaan léegi moo tax gaa yi def nii gëri bu bideel bi day wan booy dañuy font waaw booy dañuy font bàyyi ci terrain bàyyi sonko foofu bàyyi ci terrain bàyyi sonko foofu bàyyi ko mën a dee résiste affaire moo xew àdduna bu jeex bi mais Mbaye damay ragal Khalifa Sall yónnee la citation directe ak ngay tuumaal la ma ne Idriss Seck loolu lay def Khalifa loolu lay def Barth mi loolu la def waaye nag naa la xamal leen bu war ren ba déwén mu jig la bu war ren ba déwén mu jig la ñu xam ne yaay mbër loolu kenn Abdou Salam kii yàlla ñu ko yàlla fayal ci non dañuy waxtaan yéen ñi ko wax deret bu baax parce que li mooy c'est bon lu baax rek ngeen fiy dégg. non man kay gën a ragal ñu ko perte. non non loolu yow daal kay nuyu ma laaj ma si sow ko léegi yaay Macky léegi xam nga yow xam dafa jeex te Macky daa taw. barki Serigne Touba damay ragal ñu xëy. ki mooy Macky dafa taw moom laay xaar. dafay dégg. damay ragal barki Serigne Touba ñu jël si ma. barki Serigne Mbam xoolal. gis nga ñoom nee nañu yi sañ xale yoo Ousmane Sonko te bu ñoom mais Khalifa Sall posé woo dara waxal Khalifa ne moom la dee Macky est-ce que loolu duñ la ci indi penalty Mbaye non Khalifa alors Ousmane ba nga boy dafa des adna bi di am mu naan la résiste ak la ma fa xew la moo xew ak mu neex naa résiste saa boo wàccee àll bi waay boo wàccee àll bi indi moom daan xool may ma xoox waaye moom xoox lay ñaan Idi yaa manqué moom ku toog mu ñaan la ñaan am laa doon xoox ñaan Macky xoox day xaar kenn ku toog mu ñaan ko xoox moom léegi maa ngi lumb daal. non yow doo nit dara mais damay ragal est-ce que tamit tooñoo leen Barth parce que Barth man may damaa jàpp ni. non Barth waxuma ci moom de. man damaa jàpp ni man Khalifa moom nee na day dem moom ak waa PDS. waaye léegi moom mën na day jalo. waay jalo te 600 jeunes. ne ci kër yéen nga ne da ngay jalo ak ray waa léegi man seen affaire kii bi ray nañ si ay 3 personnes. seen affaire ba ñuy liste. waaw ray nañ ci 3 personnes. waaw mooy seen liste député yi. waaw Mbaye dama gis benn affaire rek daal loo nga ba ma ñàkk tooy xet Mbaye doo nitu dara. barke yàlla ku si gëm keneen ku dul Ousmane Sonko perte nga. waaw. waaw xooloon naa see Ousmane Sonko même booy dem bay perte te fekk yow sa bénéfice génn na yow mais ñii doo jaay da ngay perte la nga marché da nga ñëpp koy ñàkk. nga xooloon naa barke yàlla ngay jënd léegi mu xewee tey bañ ñëwee Parcelles xooloon naa sa benn waaye Khalifa Sall dama ne Sonko dafa war a génn fii waa ji mer xam nga lu tax ngeen yéen yaakaar Sonko moom li ñoom pour ñoom Khalifa Sall yow mais yow Mbaye kon jàppoon ni dañu bëgg da nga jàpp dañu bëgg Khalifa Sall Idriss Seck posé wuñ dara mais nga xam ne posé wuñ dara ñu roccee ku bàyyi fa Ousmane Sonko population la àndal mais Mbaye est-ce que tamit
ñun aussi te ñun est-ce que damay waxee xalaatu parce que nit ñi. est-ce que nit ñi lu ñuy wax ci gars yi patriotes yi tamit li ñuy wax si ñoom mooy que ñoom dañoo foog ni ku ànd ak Sonko da ngaa bon wala ku ànd ak Macky Sall rek da ngaa bon. Macky Sall lañ war a dialogue waru faa dem. non mais dañ ne xaw ma dañ doon def forum xaw ma. maire de Dakar mais bu xewlee Macky Sall war naa ñëw wala. Macky Sall maanaam Macky Sall lañ sequt ak moom dem ak dégg. ndax Macky Sall yéen a wuñ jàmm. munoo jàpp si. mais Mbaye nag en tant que chef de l'état tamit Mbaye. chef de l'état mooy chef de l'état dina jël ordre de tenue jox leen ay lacrymogène ñu koy dóor ci nit ñi jàpp 6 ans tëj leen ci rëbës gii. dictateur. yow dinaa tëj say doom. ma ñëw am ñu ci jiiñ ne yaa leen paagaagal ma xew la Kona ñu toog fa sol desineen bi lekk ci laax te sol doom ci kaso bi mais boo ñibbee sa doom say jabar war a fekk say jabar ci kër ga say jabar war a fekk ci kër ga dañoo war a ñibbi ndax say doom lañ tëj foofu. non damaa bëgg débat bi xam-xam génn ci li nga wax du xam man dof yi ñu nekk ci mbedd mi laay laajal dafa am ñoo xam ne ñu ngi naan waaw ñi patriote dañoo foog ni kenn warta ànd ak Macky damay bañ ànd. déggal kii neen déggul lan la Khalifa wax Macky Sall kii daf ma bëgg a dugal soo bu leer la kan la si ay sa Tamba la ay sa Tamba yow kenn ku kër boobu lañ tëjee woon Mamadou Dia kër boobu lañ tëjee Mamadou Dia soriwul yow nga mu yóbbu Tamba. am na lu may wax moom la ko déedéet. lan wala lu mu. nee ma leer nee ma li nga wax. waaye soo bu leer am na yàlla damay ragal yéen yéen citation mais man waxuma nag na leer man sama kuddi ci amul na laaj Mbaye moo wax. xaaf Ousmane la ko laaj. xaaf mu ko ak booy. xaaf Mbaye moo wax. man waxuma xaaf posé woo de xaaf jàpp na njëkk. sa yaay ne sànn. yaa ji daa jooy rek a jooy ñëpp a jooy ndax bu mag jooyee ñeneen ñi jooy Khalifa sa yaay jooy na fi ba ba dem Macky Sall xam mu gën a dee ngay dem di wuyoo di Macky Sall sa yaay nee na Macky Sall du ko baal ànd ak àllaaxira yow it sa yaay du la baal yow non yow mu dañ dégg nga Macky Sall bu ñëw nii la xam Macky Sall ñëw mais li wax moom doo déggoo maa ko dégg gis nga ko nag mais déggoo lu mu wax mais Khalifa Sall yaa am neen du ma baal Macky Sall ba keroog may dee te dee na mënatu koo baal Khalifa Sall say ay villa la jooy bu gumba dee ngay wuy ji Macky Sall naan ay forum a ngi naa ngi naan Khalifa Sall Macky Sall mënu laa may loo amul sa àdduna Khalifa Sall li nga dund doo ko dundati jooy mag ci Macky Sall Khalifa Sall li nga dund doo ko dund mënu ko dund Khalifa Sall lay noppalu mënu du ko dund ñaaraat la jooy na Khalifa sa yaay bàmmeel ga mu tëdd barki Serigne Bamba boo ko demal di nga bëgg ci sir Mbaye nee na yow Macky Sall bu la mënti dig waxtaan bu la mënti dig bu la digoon àjjana sax bu ko wuyu ay sër Tamba Macky Sall li muy wax gëmu ko mbiri kay de xaar Aïssata am na lu mu laajoon mën a déggul Mbaye nee na Khalifa Sall daa di Macky Sall Sonko day foto rek bàyyi ko foofu da ko laaj Ousmane bàyyi ko foofu muy résister Ousmane nga foofu bàyyi daa may li nga wax nii ak a mën a nekk ànd ak booy naan day résister bàyyi ko ak lacrymogène xet ba dama mel xetu lacrymogène parfois la ci moom lacrymogène quoi te ko ak nguurum neexee xam ba pare àll ñooy kee naan xat fa kabla bu ko fàtte ba pare àll idi naan xat fa kabla bu ko fàtte bu ko fàtte waaye damoo takk boppam idi yaa takk sa bopp chef de l'opposition yaa takk sa bopp lu la gisee ba mu takk di lay takk man ñaan yow ki nga xam ne ko chef kenn mënu koo takk yaa takk sa bopp Mbaye yaakaaroon ni yow est-ce que li nga wax nii est-ce que lu mën a nekk la non dañuy ñëw naan ni Ousmane dafa ak booy yi rek mu ne ko nuñ def ak booy la di marche naan lay résistance ak katu par man do mel lacrymogène parfois la ak la lay résister gisul ko nu mu jeexee mu mel ni lacrymogène xetu parfois la ci moom da ko jàppee parfum léegi quoi moom léegi nag ngeen naan gis say ci waa Mbaye lu sa yaay mën naa jooy ci Macky Sall ba gumba ngay dem di ko wuyu ji ñaan noonu ay forum yi lan gars yi partagé leen lii neex na trop waaye bi nga boo tegal YouTube ba wat yaay Khalifa Sall ba muy yaay Khalifa Sall jëm ji maa ngi Macky Sall dafa bon nee bay dem mais jëm yaay Khalifa Sall mu si déggee mu ne Macky Sall dafa bon neen du ko baal sax neen du ko baal yaa xam moo ko lool sa yaay wax la loolu ak yaay lu mu foodee nga judd juróom-ñeenti weer la Khalifa sa yaay ëmb nampal bi jug guddi gi ordonnance papa Macky Sall mosu koo jox mu jënd dara maama Macky Sall mosu laa jox nga jënd dara jooy nga mu tëj la fii ak ni ko bëgg sa yaay de même la bëggee Khalifa Ababacar sa yaay da cay jooy ba ay bëtam muuru si mu noppalu ko sa yaay nee na du ma ko baal Macky Sall àdduna ak àllaaxira mënatu koo baal lan la àdduna war a saf lu neex wala mais lan moo la war a naqari ci àdduna ba tax ngay wuy Macky Sall àdduna si mooy lan Macky Sall même bu la baal ko bu waroo nekk président sax sa yaay la mu dencoon rek da nga ko war a téye ba yow lan mooy président non bëy sax li mu dundee ba est-ce que yow di nga nekk président sax yaa ngi nii léegi jooyloo ko sa yaay ba mu gumba
dee na yow da ngay wuyu si ndax dialogue yaakaar nga nekk président est-ce que da nga nekk président Khalifa Sall sànni fa rek da ngeen foog ni yaayam ñu afaakee ko da ngeen foog ni yoo lekk gi ngeen yoo lekk ni nga xamul rek yoo lekk gi ngeen parce que amul dund sax da ngeen foog ni yoo lekk gi ngeen yoo lekk nii moo leen di may dara déedéet da leen di xañ ñii yéen Sénégal dañ leen si yéen bu baax de c'est koo xamul noo koy def nam la dafa tax Ousmane Sonko tax xamuñu nu ñu leen di def mais nag comme dem ngeen ba dem mais Sonko tamit est-ce que moom non Sonko li mu jàpp du ko bàyyi Sonko bu doon caala jool ak séeréer la duñu jàpp duñu bàyyi mais moom est-ce que bëggul xetu lacrymogène moom non loolu Khalifa wax foofu sax nee na bàyyi ko lacrymogène kii parfum la ko def mais Sonko tamit dëgër na bopp de Khalifa est-ce que ñoom duñ toog di teg caay mais Khalifa dafa weer barki dafa weer ah ouais est-ce que ñoom duñ toog di teg caay naan Sonko dafa dëgër bopp non non lay def non sax do moo day réunion yooyu quoi ay marche ay résistance mais de tout ça gars yi néewul bàyyi fu mu toll te mu woote yooyu la ñuy wax parce que am bu ñëw naan ñun on va la population def ñu benn kii outil maanaam dañu xeexukaay nga nekk fa di naaw non yéen toog leen foofu rek est-ce que ñoom Sonko sonalu leen da leen sonal Sonko da leen sonal ñoom Sonko li mu leen wax xamuñu ko de ñoom dañoo xam ne la ñoom dañoo entraîné basket ñu woo leen ci rig bi Sonko ci rig bi la leen woo Sonko ci rig bi la leen woo ba pare bu ñu ñoom tàmmuñu xeex bu yàgg te Sonko xeex da endurance la am xam parce que ay 5 minutes dañ mën naa dugg kay toogaat Sonko tamit est-ce que gàddul ak waaye Sonko sax dafa neexul àndal Sonko xeex endurance la laaj boo gëmul sa bopp doo dem moo tax patriote ay yéen ay jàmbaar ngeen parce que Serigne Bamba ay jàmbaar ngeen ku mën a xeex 2019 ba léegi 2016 kay 2016 ba léegi ngay xeex ba tey jii nii yow saa bu xeex sa moo la gën a yokk moo leen xam ne ki ngeen àndal am na luy nekk ci xolam Sonko moo leen gën a bëgg xeex bi yéen mais Sonko est-ce que jotul mu bàyyi xel Khalifa tamit xam ne Khalifa xamul loolu mu bàyyi xamul loolu lu mu ciy bokkee mu bokk ci yeewi bi Khalifa mu ko yeewi loxo ay loxo baax loo yeewee xam nga buum bi dafa dëgër xaw ma seen la ñu takkee dañoo takkee mais ini lu ñu takkee moo ko indi ko war a xam ne xam xat taxa kab la lañu takkee kon Macky seen la ñu takkee ñun kon coono gi maanaam caaxaan tekkiwu moom mag la Khalifa mag la ak li ko jot a tëj day gée santeem mënu tekki seen bi Sidy moom dafa manqué xanaa mu mbëkk seen bi boog mu dagg mbëkk daal mën na ko te xam naa da koy nayee mbëkk ndax day dem mais yow jàpp nga ni yeewi endurance la te endurance bi dafa yàgg nga jàpp ñoom Ousmane Sonko yu xeex bi mu leen woo nii maanaam ñoom tàmmuñu ko ñoom dañ daan tàmm négocier dil ay côté bureau ay dig waa dil ak état mel ni yaa ngi opposé te opposé wuloo des fois ngeen xuloo ngeen jékki-jékki mel ni da ngeen doon xuloo da ngeen xuloo woon yéen a ko waxtaanee comme PDS ak APR rek ñu mel ni dañoo xuloo mais dañ naan 5 ans yii dañ ciy xuloo xamoo ma xaw ma la waaw loolu noonu lañ daan def maanaam 5 ans yi damay opposé yow yaay gouverner dañ ciy xuloo xamoo ma dinaa la wax lu nekk dinaa la saaga dinaa la waaye geem la gars yi loolu yox dañaa bu ñu duggee salle bi xamoo ma xaw ma la mais buñu génn ñu ñëpp dañuy doon benn ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi léegi yow xam bokku ñoo ndey ak bàyyi boo fa dee da nga koy faral koo doon faral ndekete yow dañaa seppi te yëgoo ko moo tax rythme bi Sonko ah boo xeexee ba soo ba tëjee si kaso bi rek ñu ne ñu ngi waxtaan pour négocier pour ñu bàyyi xale yi fekk waxoon nañ ni xale dinañ xeex te dinañ leen jàpp léegi Sonko kon Sonko ànd ak ñoom ci loolu maanaam rythme opposition bi muy def nii rythme bii moom la gars yi xamul Sonko dafa wiiri ñi kilim radisson méridien toog taal seen oto gardien yi toog ñu teg seen bois fa une semaine dañuy def séminaire waxuñu fa gat lekk xaalis moom mu tànn lacrymogène moom nag mu jël sur le terrain naaj bi lacrymogène terrain bi nemmeeku tour barricade jàmm xale yi rey xale yi mu dem di jaale waaye xam nga jaale dafa metti sax te Sonko yoru xaalis day war di jaale Sonko ñi mu jaale ñëpp amuñu est-ce que yéen a ngi dégg kii li muy wax Sonko moom ñi rey lay jaale mais ñi yàqule la ñuy defaral niveau bi lañ wàccee ba mu ko mën ko waxtaanee gars yi comprendre lan mooy problème mu Sonko ak système parce que mënoon nañ fee nekk dans je pense que cela ak yooyu noonu day gudd parce que mbay li ma jàpp analyse bi ma ci gën a jàpp mooy endurance bi combat bi laaj Sonko maanaam endurance boobu la politicien yi nga xam ne de métier amuñu ko mooy xamuñu lan mooy révolution dañ daan waxtaanee réew mi dañ daan waxtaanee li nga xam ne mooy patrie bi mooy que man damay gouverner waaye yaay opposé mais réeroo wuñ ñoo bokk benn école de parti ñoo bokk libéraux nga may libéraux ñoo war a téye réew mi léegi demal nga opposé lu man maay gouverner sànni ma xeer ma lay tëjlu ñuy coowlu mais après am na fu ñuy daje Sonko nag fu ñuy daje boobu la Sonko bañ moo tax mu nekk défaillant ci seen biir xanaa xamoo Sonko ñoom défaillant lañ ko jàppee loolu laa jàpp parce que xam nga moo tax Sëriñ Bamba ñu bëgg gëm saa su ne dañ daan bëgg di xeexlu nekk fi ñuy victimiser wu ñuy tëjante ñu jéem a coow ñu ne waa ñii ñu ngi xeex ñu ngi kii mais après am nañ point focal fu ñuy daje ji léegi nag foofu lañu egsi nii ñu tuddee ko dialogue Sonko ne nag man ànduma ci loolu léegi Sonko moom mooy nekk benn obstacle ci seen kanam moo tax fi mu toll nii ñoom ñëpp dañuy am problème ci taxawaay bi nga xam ne Sonko am na ko parce que heure daje daa jot waaye moom moo fétteelu est-ce que yaa ngi dégg fu mu bëgg a waxee waaw xam naa la ngay waxee parce que lii du lu bees de daan heure bu ñu mësaan di Ablaye Wade
ñaata yoon la dialogue ak Abdou Diouf dugal ko ci gouvernement te pourtant nee na Abdoulaye Wade 26 ans d'opposition kaay wax la de 26 ans yi boo xoolee ba xool 5 ans rek la ci si opposé bu dëggu yi ci des yëpp ay waxtaan la lu garaaw laa la après ni naan la kaay opposé kenn mënu cee dëkk élection yi jàll na kaay jël ci lii xoolal alal la ngi nii kaay ma def le ministre d'état ngay lekk ndànk après bu élection ci soité nga génnaat opposé waat ñu demaat élection waaw laal leen kër yi ñu ngi koy laal xale yi dañoo dof ñu ngi koy laal léegi Sonko dafa ñëw indi rupture mooy que amatul deal au dos du peuple sénégalais amatul opposé lu da ngay opposé ànd ak askan bi wala nga dem ànd ak nguur amul damay opposé dem ba mu yàgg ñëwaat naan maay chef de l'opposition ngare la boobu Sonko rupture boobu mu indi rek dafa jar ñu sarragal ko dafa jar ñu parce que tey ñun ñëpp xam nañ fan la ñuy retrouver woo tey imagine instant bi liy xew bu Sonko nekkuloon ñun fuñ jëm Idriss Seck xoolal tey 2019 ñi Macky Sall demandoon élection ñëpp dem nañ ci mouvance présidentielle mennum Sonko moo fi nekk di opposé kon yow imagine kon bu fi Sonko nekkul woon dañuy dëkk di dil au dos des Sénégalais ñoom Sonko ñëw gi mu ñëw nii ñoom Sonko ñëw gi mu ñëw nii barki Serigne Bamba da leen déranger xew bi Sonko waroon ñëw si xew bi moo tax moom même opposants yi dañuy opposé wu ci moom moom débat opposants yi sax moom la ñuy gën a attaqué sax que Macky Sall xoolal tey Sonko li gën a ñàkk a jaar mooy Sonko boo xoolee ay opposants comme moom ñoo koy attaqué xam la laa la jox exemple ci diggante photo yi parce que Barthélémy Dias man jàpp naa ne ba tey maa ngi koy jàppal ngànt man ba tey ànda moom Barthélémy mën ko dëgg man maa ngi koy parce que Barthélémy Khalifa nag li tax man jàppaluma ko ngànt Khalifa dafa ne à tout prix moom day dialogue ci parce que nee na moom dafa sonn ci politique 16 vide mooy que moom daa war a nekk candidat looloo ko ñor nu mu def ba nekkee candidat rek moom baax na te loolu maanaam anti valeur mooy man nu ma jotee dara baax na caga bi dafa ne man nu ma jotee xaalis baax na moo tax muy cagatu mbay dañuy waxtaan tey sàcc bi dafa ne man nu ma amee baax na moo tax muy sàcc jaaykatu drogue bi dafa ne man nu ma amee baax na moo tax muy jaay drogue léegi nag politicien bu ne man nu ma jotee ci nguur baax na kooku tamit mooy wane ni rek même bu dee lu anti valeur la yow na nga jot ci nguur loolu moo la intéressé te loolu Khalifa ñun soxlawuñu leader bu mel noonu ñu dañoo xam soxla leader valeur dañ soxla leaderu dignité waaye dañoo soxla leader boo xam ne dafay délimité ci ngor waaye bañ a fàtte askan wi waaye même bu dee damay war askan bi naa bokk rek loolu amul importance te nag Khalifa kaay ma xamal la mun ngaa bokk te doo bokk nga ñàkk bokk te bokk may ay wax laay wax de wax ngay wax ma dafa lay tontu laa lay tontu man ngaa bokk te bokk te doo bokk waaye mën ngaa bañ a bokk lu ma tuddee loolu la laa tuddee loolu mais xale moom pour nga comprendre pour ma ko wax la nga comprendre lu ma tuddee mën ngaa bokk te doo bokk ñàkk bokk te bokk mooy Macky Sall mën ngaa bañ a bokk élection beneen régime ñëw fi nga nekk président à l'Assemblée nationale loolu du benn institution si réew mi munoo nekk gouvernement nga nekk ci premier ministre waaye Macky Sall mën na laa am ne si askan bi jéppi la doo jël sax 3e ci élection bokk nga te bokkoo te beenee bokkoo te bokk nga comprendre nga fa waxee kon lépp looy am rek na nga ko am ci ngor ak ci digg askan wi dañoo toll ci jamono boo xam ne soxlaatuñu koo xam ni dafay négocier wala muy layam-layam yi dañoo gëm dañu leen a jaay benn mbir ba pare bañ jënd ko mooy dañoo gëm nit yi foo jëm ñu xam ko amatul clignoter gauche jàdd droite léegi sénégalais dañ leen a tàmbal lépp lu nga gëm nga wax leen ko boo ko gëmul nga leen gëwuma ko comme ni Ousmane Sonko di def mooy que li mu gëm mënoon na fi nekk naan waaw su ma nekkee fi naan dew ma dialogue dañ naan dama fitna ay dañ naan man damaa bañ a waxtaan daa taxaw carrément ne man kenn du ma teg fetal ci bopp di ma négocier loo aw ma lu may wax ak Macky Sall Macky Sall yi xoolal jàppee ko mag fi aw na ak Moussa même bu dee Ousmane nekkul ci dëgg bay même bu dee Ousmane nekkul ci dëgg mais wax na li mu gëm waaw maanaam même bu moo gën ay waa PDS nekk fi di sonal Mimi Touré naan ay moom moo tax lii moom moo tax laa wax leen li ngeen gëm Sénégalais yi li ñu soxlaatuñ politicien boobu da ngay làqatu ci ginnaaw ay fee wala làqatu ci kaw dara bañ a wax li nga gëm da ngay wax Ousmane Sonko même bu dee day juum ñun nanguñu maanaam nangul nañ leen même bu dee Ousmane Sonko day juum parce que l'homme waa xaaral salaam parce que l'homme est loin de la perfection même bu dee day juum mais moom li mu gëm mu ngi koy wax te li mu gëm mu ngi koy wax askan bi moo tax askan wi respecté ko teg ko fu ñu tegul kenn parce que li mu gëm lay wax même bu dee du xool sax ndax ñi ma àndal bëgg nañ ci wala bëgg Ousmane Sonko rek moo fi jàkkaarloog ñi mu àndal da leen dem leen ngeen liggéey ci seenu Casamance leneen toog di teg caayen doxalalu réew jug leen ngeen dem liggéey ak topp kankuraan seetuma ku may fal ak ku ma dul fal dem leen ngeen liggéey dem ci marché si bi yeesoor bi ne bàyyi leen mbalit mi ci canal bi ngeen koy def nañu àndandoo defar réew mi su ma bëggee defar réew mi te yéen defaroo réew mi du defar 100 francs ak ñaar dërëm yi ngeen di xeeb damaa bëgg ku nekk da may joxeel 100 francs ñu defar réew mi mais loolu même bu dee du dëgg mais wax na li mu gëm
mais ngir yàlla yéen ñiy saaga Ousmane Sonko ak di ko tooñ mais ngi dégg PDS di jàkk Ousmane Sonko lu mel ni xamee mais lu mu bon Ousmane Sonko mu ngi wax li mu gëm même bu dee li muy wax amul mu ngi wax li mu gëm mais yéen waxu leen li ngeen gëm da ngeen fi toog 10 ans ngeen ne Macky Sall da ngeen di opposé wu ci moom ngeen ne Macky Sall moom moo tëj Karim Wade moo yàq àdduna Karim Wade Macky Sall moo teg seen parti jàpp ci 27 personnes ne ñoom ñoo sàcc alalu Sénégal dem na ba Macky Sall jiiñ ñi Abdoulaye Wade dafa sàcc ay moquette ci palais bi ay moquette yéen ngeen taxaw ne da ngeen di opposé wu tey yéen a taxaw di xaxar Mimi Touré ne mënoo leen ànd ak opposition bi ndax Mimi Touré te di ànd ak Macky Sall mais loolu sénégalais yi lu ñu ñàkk xel xam nañ ni li ngeen di wax PDS du dëgg léegi nag sénégalais bu taxaw wax ko ñu naan non Ousmane Sonko bu taxawee wax ko ñu ne Ousmane Sonko dafa bëgg ne dafa daa ngi dégg ñu naan Ousmane Sonko dafa bëgg ko àndut ak moom rek yow baaxoo Ousmane waxul loolu mais nit ki booy opposé da ngay opposé booy ànd ak nguur nga ànd ak nguur ñun bañuñu kenn ànd ak nguur il sekk ngi nii ba mu bàyyee opposition bi dama ànd ak nguur rek fàtte woon nañ ko sax yooyu il sekk ñun fàtte wuñ ko sénégalais dañoo am fulla sénégalais boobu nekkee di layam lay bi dañu lay fàtte il sekk fan yi la commencé amaat buzz ndax daa ñëwaat ci opposition bi di fenn naa nay maay chef de l'opposition yooyu jeeg munoo fay may jeeg boo fayee boo retourné boo doon kilo libre nga soo ko yëgee boo ko yëgul il sait que opposition ku kay nekk mooy kii opposé bàyyi leen di saaga xelu sénégalais yi yéen sénégalais yi dañoo yeewu bu yàgg ngeen continuer di leen maanaam mu ngi mel ni xale bu nelawlu nga naan da nga koy yeetal mais ku ko xoolal yow après reetaan nga koy def ñun noonu lañ ñu def ñun dañoo yeewu ba pare tëdd di nelaw ñoom ñu fekk ñoom di ñu tàpp xam na ngeen def yéen xam na ngeen def soo tëllee rek ma def nii soo génn soo demee ba xool nalawuma de nalawuñu idi nalawuma dañoo gëm rek idi ak samay morom nalawuñ di idi léegi nag façon gis-gis boobu ñoom dañu yaakaar ne ñun ñu ngi nelaw ñoom ñu continuer di ñu tàppal fekk ne ñun dañoo gëm waaw dañoo gëm mais nelawuñu léegi nag ngir yàlla ak yonante bi muy PDS muy APR muy Khalifa Sall muy Barthélémy Dias ngir yàlla soyez sincère parce que la woon dafa woon ni la politique dafa am beneen contexte ak beneen gis-gis beneen xar-xaram bu mu am ci bëtu sénégalais yi que bi ngeen jàpp ni moom mooy exister ba léegi mooy bi Ousmane Sonko di incarné même bu dee mu ngi juum même bu dee day juum parce que ñun duñ nekkee duñ na juumul bu dee deful lu bon pour nangul leen même bu dee mu ngi juum mais li mu gëm lay wax